الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji asalaamaaleykum del si nañu ci seen darsi sira tey ci talaata ji 15 août 2023 ci numéro 313 ci seen bind darsi sira ci numéro ñetti téeméer ak fukk ak ñett di ñaar fukki fan ak juróom ñett ci muharram di tamxarit 1445 ci gàddaay gi dañuy sof fi ñu taxawoon ci mu'jizaat yi ci xarbaax yi kéemtaan yi nga xam ni yàlla borom bi subhanahu wa taala daf ko jagleel yonent bi ngir ñi nga xam ni gëmuñu lu dul ku leen wan ñu gis soog a gëm ngir mu xotti baax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci loo xam ni xamuñu ko miinuñu ko ngir ñu xam ni ab yonent la gëm ko doonte doon na ko waaye dafa ci am ñoo xam ne dañuy féttërlu loolu mooy tax ñu gëm mu'jiza yooyu ba tey fa ñu taxawoon ci faj ku feebar wala bokk dekkal ku dee yooyu di kéemtaan di xarbaax yoo xam ni alayhi salaatu wasalaam xotti na ko ci xadis bi nga xam ni jële nañ ko ci Daarimi keroog bi nga xamee ni xare Uhud jam nañu ko ñu wax Qataadata ibnu Nu'maan Qataadata dañu ko jam ci bët bi tuuru wadd bët bu tuuru Qataadata ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu mi ngi xewoon ci gazwatu Uhud maanaam xare Uhud bi bët bi tuuroo mu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaxle lool ne ko inna limra'atan uhibbuha wa akhsha in ra'atni taqzarni sama bët bi tuuru na ya rasulallah te dama am as ndaw soo xam ni dama koo bëgg te nag sama bët bi su ma demee moom ragal naa ni dana ma rejeté ngoro ga dana tas àdduna yàgg naa metti waaye itam bëgg yàgg na fi moom xalaatul bëtam bi wér xalaatul bëtam waaye ma ngay xalaat ndaw sa mu bàyyi jàpp ni su ñëwee benn bëtam ndaw si dana ko rejeté ndaw si dootu ko nopp ngoro ga dana yàqu moom loolu rek mooy problème am bi mu ñëwee wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax soxla dee su ko xeebal borom ak lu mu tuuti tuuti rek waaw moom daal yitteem daal mooy ndaw si xalaatul bët bi de tuuru gi mu tuuru gisatul déedéet moom mi ngi xalaat ñàkk ndaw si alayhi salaatu wasalaam jël bët ba tuuru jël ko ci loxoom bu tedd moom alayhi salaatu wasalaam delloo ko ca palaasam daat ne allahu maks jamalan allahu maksuhu jamalan allahu maksuhu jamalan bët ba dellu palaasam mel nu raw na mu meloon cib rafetaay gën a leer na mu daan gise ci leeraay Qataadata wax na ni bët boobu nga xam ni moo tuuru woon te yonent bi faj ko delloo ko ca palaasam nee na bu
sama bët dee wànnent beneen bi sax booba dootul wànnent booba la gëj yëg wànnent sax ci bët boobu. bu wànnent amee beneen ba nga xam ne dara jotu ko woon boobu mooy wànnent, waaye ba nga xamee ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam fajoon dara du ko jot te moo gën a leerub gis. ashraful xalqi laka mucjizatun acjazat kulla alwara wa fadailun jallat fa laysa tuxaaka. jële nañu ci Buxaari ci xaswatu Xaybar ci xadis bu mu solo alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni bés dana ñëw yàlla may lislaam ndam, yëkkati lislaam ci waajoo xam ni dafay bëgg yàlla yàlla bëggu ko. te bu boobaa kooku kat mooy yëkkati lislaam, mooy yëkkati raayaw lislaam. kenn xamul ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax fekk ma ngay junj xaswatu Xaybar. bi ñu waree xare Xaybar alayhi salaatu wasalaam daan ne ayna Ali ibn Abi Talibin. ñu ne ko innahu ya rasulallahi yashtaki aynayhi, moom day dafa am tawati bët yu metti lool sax. fa arsilu ilayhi, yonent bi ne wol leen ma ko wala indil leen ma ko, yónnee ci moom. bi mu yegsee fa basaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi aynayhi wa daa lahu fa bara'a hatta kaana lam yakun bihi wajaun. rawahu Muslim an Ibn Abbas. mu ni bi nga xamee ne Aliyun ñëw na alayhi salaatu wasalaam tifli ca bët ya mu daldi wér ci saasi, mel ni mësta am metit, dara mësu koo metti. ashraful xalqi, kenn du yonent bi sallu alayhi, julli leen ci moom. jële nañ ci Muslim mu jële ci Ibnu Abbas mu ni Iyas ibnu Salamata nee na dafa jële ci baayam mu wax nettali xadis bi ci Aliyun la ko daloon. mu ne yonent bi dafa yónnee ci moom, nee na ñu indil ko te ba mu koy indi fekk mi ngi wànnent woo xam ni mënta sax xool, danu ko doon wommat. waaye bi mu agsee yonent bi dafa tifli ci bët yi rekk mu daldi wér. waaw bu dee ca Tabaraani moom nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa woolu Aliyun, ñu ne ko dafa am tawati bët. mu daldi woolu Aliyun, ñu indil ko yonent bi daldi ñaan daldi allahumma azhib anhu alxarra walqarra. allahumma azhib anhu alxarra walqarra. yow mi nga xam ni dangaa bëgg moccu bët, mi ngi noonu, jëlal. noonu la moccale Aliyun bët yi mu daldi wér ci saasi la daldi wér. yow mi nga xam ni ab mocckat nga wala doo mocckat, wànnent la koy mocca ngook, bët yu metti la koy mocca ngook. jëlal, ñaan gu gàtt la di juróomi baat. allahumma azhib anhu alxarra walqarra, mi ngook. allahumma azhib anhu alxarra walqarra. nee na bi ko yonent bi ñaanalee mu daldi wér, nee na bët ya keroog la gëj a metti xatta yawmi haada. Ali moo ko wax. nee na ba fii may wax ak yéen
booba laa gëj a wànnent ashraful xalqi laka mucjizatun ajazat kulla alwara wa fadailun jallat fa laysa tuhaaka. jëlee nañ ci xadisu salamata keroog xare xaybar nee na dañ koo dóor ci yeel bi jaasi wala lu mu doon mettit wu tar te na mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa nafasa fiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam 3 nafasatin mu dal di wér ci saasi. nee na yonent bi dafa ëf fi ñu ko dóor ak mettitam wu tar 3 yoon la ko ëf rek nee na yëgatuma mettit. ashraful xalqi laka mucjizatun ajazat kulla alwara wa fadailun jallat fa laysa tuhaaka. mu mel ni mucjizaat yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na, limu na, muy mucjizaat yoo xam ni pare gu ñu ci de. danañu ñëw jàll nag ci beneen tomb muy yonent benn bu ci nekk ci yonent yi, benn bu nekk ci yonent yi mucjiza bala yàlla jagleel mu jox booba yonent bi ba pare dollil ko ca. ci darsi bi di ñëw muy 314 incha allah yàlla nu fekk samedi ak jàmm, muy bépp yonent ci yonent yi nga xam ni yàlla yónni na leen kenn ku ci nekk am nga mucjiza bala yàlla joxoon danañ ko indi, waaye ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon yàlla jox ko ko dollil ko ca ñu indi ko. nga xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam du kenn du moom. moo tax wal anbiyaau wa kullu xalqin fi lwara wa rusulu wal amlaaku taxta liwaaka. ñoom ñépp ci ron yonent bi lañu nekk, moo féete ñépp kaw, mooy shams fadlin ashraful xalqi. su ko defee fii la ñuy taxaw tey insha allahu taala di leen jox beneen rendez-vous ci beneen numéro. yàlla na yàlla yokk sunu cofeel ci sayyiduna muhammad saa sunu yewwoo, waaye saa sunu noyyee nokki bu ci nekk rek yàlla nay ak yokk ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bëgg yonent bi ci la sauvetage tey nekk ak ëllëg. sauvetage tey ak ëllëg mi ngi nekk ci bëgg yonent bi, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku ma bëgg maag yow ñooy dëkkaale aljanna. amul kenn koo xam ni sa xol danañu xar xol ba fekk ci cofeel bu bëgg ma lu dul ni xol boobu yaram wa xaraamal na safara. maxtalata xubbi fi qalbi abdin illa xarama allahu jasadahu ala naar. kon dañuy ñaan yàlla rek di ko gën di sopp, di ko gën di bëgg saa sunu xëyee, saa sunu yeewoo, saa sunu nokkee, ci waxtu wu ne, laxza bu ne ñuy gën a bëgg rasulullahi. ndax bëgg yonent bi la waykat ba wax rek, lil aashiqiina la waahijun lam yashfiha illa salaatu ala nabiyi muhammadi. nee na bëgg ñi bëgg yonent bi bëgg koo xam ni tar na ba egg ci feebar leen. feebar bi nag mooy feebaru xol, feebaru mbëgg. waaw feebaru bëgg day am. nit da nga gis koo xam ni day bëgg ba feebar. di nga gis jigéen juy bëgg góor ba feebar, gis góor guy bëgg jigéen ba feebar. ñi nga xam ne nag dañoo bëgg yonent bi ba feebar, mu ne ñooñu seen feebar boobu du wér, parce que dafa dem ba jàpp seen xol ba def leen cancer ci xol bi. canceru mbëggeel nag la, du cancer buy rey. nga xam ni daf lay feebar ngay gën a bëgg di rongé wu, di gën a jeex. la daloon sawbaan, waaw la daloon sawbaan rek yàlla na nu dal. sawbaan dafa bëgg yonent bi bëgg yonent jékki-jékki jeex takk rocceeku. yonent bi gis sawbaan soppeeku, mu laaj ko ne ko kaay sawbaan lu la dal? mun ne ko feebaruma, dara mettiwu ma, lenn moo ma jàpp, mooy bëgg gu ma la bëgg. ma di xalaat
jamono bu ma tàqalikook yow dootuma am jàmm tànk gisaatuma la. may xalaat nag ëllëg yowmal qiyaam su fekkee dugguma aljanna wala boog sax bu ma demee aljanna fa may ne duma la mën a gis. yonent bi ne ko almaru maa man ahabba. ca la Sawbaan soog a am dal, ca la soog a am xel mu dal. mu ne ko ëllëg koo bëgg ku mu doon fii ëllëg yéenay bokk dëkk. kon nag ñuy ñaan bëgg yonent bi saa su ne. mu mel ni waxtu wi dab nanu fii rek la ñuy taxawani insha allahu taala di leen jox rendez-vous incha allah ginnaaw bi leen fàttalee numéro téléphone yi nga xam ni ku ñu bëgg a topp ci ëttu siiratu nabawiya da ngay woote ci 77 283 13 64 wala nga woote ci 77 531 00 04. seen mbokk seen xarit seen soppe Imam Bathie Samb wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad. نوري نيل من